xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ni yéen ñuy bàyyi xel ci chaîne bile di Buzz 221 HD di fi teewloo ay xibaar la ca gën a fës ka fi nekkoon ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall daal dinay addu ci révocation kile di Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru moom nag mu jàpp ne loolee nga xam ne préfet bi def na ko mooy li nekk yoon waaye itam la mu ca toftal du leen lu dul loolee nag pour mu gënoon a yomb ki nga xam ne nag moom moo di président de la république dugal ci ay yoxom maanaam signé ab décret rek kile di Barthélémy Dias jógee ca mairie bu Dakar loolee nag jàppoon na ne moo gën waaye itam kii nga xam ne moom moo di préfet bi li mu def bu ko kenn wax dara ndaxte itam dafa posé acte rek def li nga xam ne nag moom la yoon daal di wax waaye itam la gënoon moo di ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne nag ñi ngi naan loxoom mi ngi ci ñenn ñi naan loxoom nekku ci mu signé woon li nga xam ne nag moom moo di décret moo gënoon a yomb jëlee ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru kon nag moom d'accordut ak ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon ministre télécommunication di Moussa Bocar Thiam yile kàddu nag mi ngi ko daal di yëkkati ca jamono bi nga xam ne nag ma ngay jàkkaarloog journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye moom mi nga xam ne nag jàng na droit jàngale ko itam moom Ismaïla Madior Fall moo daal di xamle mbir mu ni mel ne d'accord na ci li nga xam ne nag kile di préfet bu Ndakaaru moo ko daal di amal mu di révé ko ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias